waaw Thiès mën nañu wax ni école yëpp tàmbali nañu même su fekkee ni am na yenn école yoo xam ne genn wàll gi am na tuuti ndox li am solo mooy service sapeur pompier ONAS ak SONAGED ñoom jëm taxaw nañu pour génne ndox moom ci fu mu des bariwul nag tuuti la bu ñu ko génnee ba pare ñu dem nettoyer ko maanaam SONAGED jàppale ñu raxas ko ba mu set nettoyer ko pour que élèves yeeg jàngalekat yi mën a ñëw ci anam yu set anam yu dal xel mën a commencer liggéey bi. waaye loolu terewul yeneen écoles yi amul benn jafe-jafe ñoom tàmbali nañu liggéey bi gis nañu école yoo xamante ni dem nañ fa ñu ngi ci biir classe yi ñu ngi jàngale loolu nag bu nekkee am na ñoo xamante ni ñu ñoo ci jàpp ba yëf yi mën a taxaw bari na muy parents d'élèves yi muy ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi waaye ñi nga xam ne ñoo wër école bi te jege école bi muy dëkkaale école yi ñooñu ñëpp dañuy jàpp si liggéey bi ngir yëf yi mën a jëm kanam bu ñu ko defee rek li ñu bëgg ci ubbi tey jàng tey boobu maanaam ubbi tey xale yi gannaaw lu mu bon ñu tàmbali leçon yi mën na nekk te nekk na kon loolu bu ñu ko amee dafa am ñu gunge mais gunge bi des na nag parce que am na école yoo xam ne bëgg nañu fekk alxames ñu taxaw ba mat sëkk ngir jàngale bi yëpp mën a mat sëkk fépp ba nga xam ne du am fenn foo xam ne des na te loolu nag il faut ñu gunge ñu parce que daanu dajul suuf xëy na état mu ngi ci kawam di daw mais dawandoo bi moom metti su boobaa nag bu amee ñu jàpp fii dina mën a gaaw te loolu foofu la ñuy wooyee waa région de Thiès yëpp ñu jàppale ñu ndax li ñu dénk dafa yaatu te ñun ñëpp ñu seq ko muy askan wi bokk ko kon na ci ku ne dugal sa loxo ngir yëf yi baax nañ ko bëggee. dañu ma nettali Xombol jàppale bu maire di def benn initiative bu maire di def ci école yi ñu nettali ma ko mu rafet lool ci nettali ma ni xëy na li ñu ma nettali ba ma ko ci tegee sama bët xëy na dinaa gën a kontaan mais li ma gis raw mën na li ñu ma nettal mu nekk donc modèle boo xam ne war nañ ko tasaare mu tas ci école yi ba nga xamante ni école bu nekk ka fay jàng ak ka fay jàngale yëpp dana jàpp école boobu comme aw tawféex mooy danaa fa ñëw nekk ci jàmm delluwaat ci jàmm ba sama xel gën a dal ci lépp te loolu la ñu bëgg ci école yi fii ñu taxaw tey ku ne bëgg nga fee taw tëdd jaaxaan dàq fi koor wala def féexlu fi loolu nag bu ko xale yi amee ñu am ko ci école yëpp da xel mi dana gën a dal te loolu dana gunge jàngalekat yi te loolu bu amee tey fii maire bi moo si jàpp moom moo dajale nit ñi li may wax boole ñëpp nag jiitu leen ñu ànd jàppale ko si liggéey bi ba lii sotti tey dañ koy jaajëfal di ko wax mu gën a yokk loxoom rek waaye ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu rafet bi mu taxawal tey jii loolu nag partenaire école yëpp laa ciy woo ngir ñu gunge école bi mu gaaw dem ngir école bi baax nde école bi kenn ku ne bu ne sama école doom la rek école bi dana baax waaye bu ñëpp jàppee ne école doomu diw la rek école bi du baax donc nañ ko jàppee ñun ñëpp suñu école bopp suñuy doom a fa nekk te ña fa nekk ñooy yor suba ñooy yor ëllëg Sénégal. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.